salaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi topp seen YouTube bi tudd Diiné 4 TV ñu ngi leen di nuyu baax di leen jaar jégalu leen xëy na démb vidéo amut ndax dafa fekkoon ñu dem ci àll bi wuti woon ay garab xëy na am nañ ci ay exemple sax ci vidéo du ñàkk ñu wanaale leen ko rek ngir xamle leen ak lenn ci yenn garab yi naka lees koy wute incha allah bu soobee yàlla moo tax démb vidéo amut waaye tey kon dañuy jël rek ñaari tur xëy na ñu gàttal ko ñu jéggal ñu ko muy Saliou ak Ndeye Marie ñaar yooyu rek la ñuy jël li ci toppit xëy na mooy am na yenn ci yoo xam ne xëy na mbokki sëriñ laa koy mën a tudde wala ñeneen ñoo xam ne jàpp nañ ne ni ñuy xuuse ci mbir mi dafa ëpp te am na loo xam ne ñëpp waruñu cee jote noonu kon xëy na ni ñuy def rek mooy ñu bañ a tudd couleur biddiw bi ci kaw maanaam ñu bari ñu indi couleur biddiw bi parce que ñoom li ñuy jàpp c'est-à-dire couleur jaaro bi ndax ñoom dañuy jàpp ne soo ko indee noonu ñeneen mën nañ cee sukkandiku di ko wax ñu jàpp ne ay sëriñ lañ fekk jànguñ xam-xam bi kon loolu ñu bàyyi ko xel incha allah kon bu ñu jëlee Saliou la ñuy wax ne tabi'am ngelaw la maanaam Saliou tabi'am bi mu amee ngelaw la moom Saliou moom nag ay saraxam li ci gën bokk na ci këyit maanaam këyit yi li ñu tuddee papier marabout bokk na ci jënd picc bàyyi ko mu naaw bokk na ci jënd mbaxana maanaam sarax ko kilifa bokk na ci jël xaalis moo xam dafay fekk kuy yolwaan wala ku néew doole mu daal di ko koy jox loolu moom bokk na ci ay saraxam moom Saliou mu bàyyi ko xel bu baax tabi'a bi nag niñ ko waxee ngelaw la tabi'a bi niñ ko waxee ngelaw la moom Saliou bu dee Ndeye Marie tabi'a bi dafay nekk ndox tabi'a bi dafa nekk ndox kon sarax yi li ci gën a siiw bokk na ci lépp luy wàllu fruit rek moo xam orange la moo xam banane la moo xam raisin la moo xam maanaam lépp daal ci gàttal luy wàllu fruit rek mën na ko saraxe moom Ndeye Marie bu ko defee mbiram incha allahu taala mën naa gaaw mën naa dox mën naa neex mën na ciy boole it soow kon yooyu mooy li nga xam ne moom mooy seen tabi'a xëy na li ma tuddut mooy Saliou mi nga xam ne tabi'am ngelaw la kon étoile am lan la ak yan heure lay taxaw loolu xëy na mënees na koo tudd ci rek benn ñaari fan Saliou étoile am li ñu tuddee zoxratu la bu dee zoxratu nag da ngay mën a wax ne altine ci bëccëg bi benn yoon rek lay daal di ñëw taxaw te mooy 12 heures ci bëccëg lay ñëw taxaw bu dee talaata ci bëccëg gi ba tey dafay ñëw taxaw 9 heures dina dellusiwaat 4 heures ci ngoon maanaam 16 heures kon ñaari fan ak noonu ci bëccëg gi moom Saliou bu dee benn fan ci guddi gi da ngay jël lu mel ni aljuma ci guddi aljuma ci guddi nga xam ne dañuy ne bës set di samedi kon da nga naan étoile bi dafay taxaw 21 heures lay taxaw bu demee dina dellusiwaat 4 heures du matin kon mu bàyyi ko xel incha allahu taala dem soob na yàlla bu dee Ndeye Marie jox ko ñaari fan rek xëy na ci bëccëg gi bu dee àllarba te moom mooy mercredi moom Ndeye Marie étoile da ñëw 10 heures ci bëccëg su demee dina dellusiwaat 17 heures ci ngoon te mooy bisu mercredi bu dee samedi dina ñëw étoile bi 8 heures ci suba bu demee dina dellusiwaat 3 heures ci ngoon maanaam 15 heures mu bàyyi ko xel incha allah buñ jëlee benn fan rek ci
guddi gi xëy na bu bëggee bokk ci jigéen ñi nga xam ne dañuy jongante ci naafile guddi yi wala ñaan yàlla guddi ngir yàlla mën leen a barkeelal seenu dund wala njaboot guddi gi danga naan bu dee talaata étoile bi dafay taxaw 20h bu 20h jàllee dina dellu si waat 3h du matin kon ñu bàyyi ko xel góorgóorlu ci couleur étoile yi nag comme noonu ma ko waxee xëy na comme métier la boo xam ne ñëpp a ko bokk ñu wàllug sëriñ xëy na couleur étoile yi moom mën nañ ko maam couleur biddi jaaro yi moom mënees na ko jéggul te moom mooy couleur étoile yi kon ñu yem foofu incha allah bu soobee yàlla yal na yàlla def jàmm ak salaam ci barka alxuraanu karim maanaam benn exemple rek ci vidéo yi ñu demoon wuti ji ci wàllu bayre placé yi demoon dinañ ci dugal rek benn extrait ñu xool incha allah ñun ñëpp ñu bokk ci jariñ yal na yàlla def jàmm ak salaam. lii mooy caxat gu sax ci kaw suuf yenn ci yi ñuy defar ci cuuraay yi nga gis ñenn ci restaurant yi di ko taal yaakaar ne xet gu neex la waaye yenn ci kii ñuy defar ci àll bi lañ koy wute mooy nekk yu mel nii lu ci mel ni caxat gu sax ci kaw sump ci la bokk xëy na nag na nga koy wute rek moom moo bu wuteeg yeneen yi waaye caxat gu sax ci kaw sump ci la bokk ak li Sëñ Fallu yor nii te moom mooy beneen boo xam ne beneen garab la moom la ñuy defare yooyu yu am solo la ci bayre place yeeg ya ci aju simal indi nga kii léegi da ngay am da ngay essayé su fekkee jot nga ci kaw nga bàcc ma xool ba xam naa ngi rot waaw léegi xool soo noppee yi wadd ni yëpp bu ci këpp bu ko laal dégg nga après yi jaax